ndax dama di xale di ngandam rappeur légende sénégalais train u kay ku yabu na pare ñoom ñëppay abale ndax dama di xale di ngandam rappeur légende sénégalais ku yabu na pare ñoom ñëppay abale ndax dama di xale di ngandam rappeur légende nga tempo bi changé ma defaat lu jommal ñëpp tàmm naa ko ñoom ñëppay tëb nangu gem bi ñoom ñëpp laay ñëpp seen baaya ak si tëj seen biir kër yow amoo ordi seetaan golden may saaku ceeb bi seen baay doon jën foog yu meen maa leen mun yéen ñëpp may booy bu ndaw bi ñëw laal seen bët nekka dama réew maa tey tal bi dafa xew ankay kenn seen mënu maa fay maa ngi biir Thiès Kayor City Empire bëri buur yu mel ni V5 fay ngeen di bouge mën na Senelec kay ñëpp teg si taal bi ku ci sañ a per fay may booy bu bees bi ta bu baax laay jaay maa ngi si biir comme ñëpp da nga bëri rap may ndëm xamaguma sax fu ma jëm lenn moo ma leer dinaa sigil sama ngëm kenn laa si booy yu ndaw yi yëpp ñëw si mag yi def si maximum ñëw si bind ñëpp ne maa si mën nangu lépp mel ni maa fi gën maa gris ci it yi mel ni bal si gën yaan si biir yi mel ni kaasu zëm mokkal si bit yi mel ni mil si gën maa leer ni mii di mel ni ceebu jën bitch loo mën si man lu dul wax noonoo kafantuwul sax maa ngeeg leneen lu dul jeex ñoom ñëpp laay ñëw réeral di leen jeex taal bi du kenn si yéen te kenn du moom ñoom ñëpp ne lii lu mu doon ma continuer mel ni ku doof ndax bëgguma toot te ku dul réel du ma toog dul waxal sa MC mu toog ndax ñun li ñu boot même Balla Gaye sax du ko mboot di doxal te talu ñu yoot talent zéro faute jël succès bi wekk si góor ku yabu na pare ñoom ñëppay abale ndax dama di xale di ngandam rappeur légende sénégalais ku yabu na pare ñoom ñëppay abale jeex dañuy génn ndax sa jóge day fay nigga dañu ñëw tas sa cheveux gel tas su nga tëgg yëpp boo ma dafa dañuy tas seen réseau koñ tas ko sa bundu kër booy dangay xaruma la Spartacus génne la catmatique yeeg si teem ak si xarit loo ko far sa fit mala Spartacus lii du dessin animé ko foogay akar sukki ñu ngi nañu baxal sukki sama kono buñ la jamee dóob sa xel tukki ay comédien mel ni télé tu bis booy sa ndox yi xiif man sa ravitaillement jaayante rek fii fi ku bëre yaay daan defaloo fi shit da nga bëri wax passage nii ñu ngi diriger seen dirigeant yi sax ma def foog léegi góor moo ñu bëgg taal yow nga ne dañu fay force wax ma léegi yaay gan doo ma def shit ni rogo bu yom wet ak jigéen ñu may topp seen i ndigi yaay jam liggéey rek na dañuy jixat ba génn si yow nga taal sa ko jaay boom nga jiite rap nga jiite la caleçon fi ma parcelle dañuy naan café ko ñu sos bari jëndi peto si kàddu nu zoo dañ leen si gaaf dañ koy lakarti waxu picc di nga uti mbor bu la lakkee si tat doo leen gisati mu ku mel ni man day xaruma la Spartacus génne la catmatique yeeg si teem ak xarit loo ko far sa fit ma la Spartacus lii du dessin animé ko foogay akar sukki ñu ngi nañu baxal sukki sama kono buñ la jamee dóob sa xel tukki ay comédien mel ni télé tu bis uti danga koy wër maal ndax daf lay rey te train bi dafay mondial de mën a rap tu sais da ngeen ma seen rek say gën a doome ram sur scène firi rek bàcc raket rek say dama changé rap gal seen te du danger ma changé wala seen système télé lépp mise si rap bi ñuy def te du neex ba ma ñekkee am bac plus 5 da nga ñeme raak ñëwal face to face man la corona si yéen kenn du xew dama télé ram business yéeg ba fës maa dafa ko dama laal lemal sëy nda bës doo ma mën a daan dama raak ba ës changé programme fi leeg quelques bës lim lay xibaar demal xaar ko tës fi ba caaka njaay